daa doon jël quelques 5-6 minutes ma wàcc 2 arrêts am na bibliothèque presque fépp en France aussi xam ngeen bibliothèque François Mitterrand bibliothèque yu baax nag ay bibliothèque lu tax ñu naan bibliothèque du ay bibliothèque comme bibliothèque universitaire bu Dakar de du yooyu bibliothèque nga xam ne mën nga sàcc livre yeeg yooyu comme ni ñu def wala alliance ma li ma fa sàcc ci livre moo tax man war naa góorgóorlu jël ay livres yu bëri yóbbul alliance franco-sénégalaise bu Kaolack tey lu ma leen sàcc ci livre dama doon lire ndeysaan lire ba benn instant rek ma sàcc livre bi dugal ko fii quoi dugal fii livre bi génn ak livre bi quoi comme livre bi jëluma ko j'avais pas les moyens quand même j'avais pas assez de moyens pour di jël ay livres all time donc dama doon sàcc livre yi quoi ma dugaloon livre yi te dama doon lire ba kii ndeysaan ba la tuddoon ba alliance franco-sénégalaise ba bu ne madame et monsieur dans 5 minutes dans 5 minutes on ferme nos portes rek mën a ji waay fekk may lire boo xam ne lecture boo xam ne dafa doon neex ba tollu ma foo xam ne rek ma xam ne lii mënuma koo jël rek mu dugal ko fii quoi rek wàcce sama kii gi ak samay garde sawar laa nan di ma demee nag day am ay tampons yi quoi may effacer tampons yi parce que mais bu may léegi nag ndeysaan comme on a les moyens d'acheter des livres électroniques même et tout ça mais bu ma doon ñëw Sénégal dama doon indi ay cadeau livre balaa nga xam ne Sénégalais yi lecture ñu bëri intéressé wu leen nag bu ma ñëwoon rek dama doon dajale livres yi la stratégie du chaos les manipulations de masse l'art de la guerre dama doon dajale livre sama benn sac boo xam ne lépp ay livre laa ko doon def bu ma ñëwee nag ndeysaan ñi ma doon ñaan livre bëriwul saa ñu ma waxee waaye ana sérité bi ma ne si yor naa sérité kay waaw naa jaar jël si ko boo ñëwee ma xëcc benn bouquin teg ci kii bi sama salon di la xaar teg bouquin bi boo ñëwee waxtaan pare na ma ne waaw yóbbaale livre bi pour lan yow sama sérité laa wax ma ne ko man de sérité ay livre laa indi nag boo mënee jël livre bi daal c'est intéressant boo ko liiree moom xam naa ni lépp loo manqué rek mun na la ko mottali bu ko defee nga ciy butu ma nag yow yabaate nga de yow ma ne ay livre laa indi sérité y avait certains vraiment comme ku mel ni Tidiane Franck moom il aimait quoi quand même moom presque moo jël sama livre yëpp moo ko jël Franck moom bu mu ñëwee moom à part passe bi daal livre yi laa ko jox li moom presque lu mu fa yóbbu ci livre man na 5 livres foog naa moom moo yóbbu la stratégie du chaos moom moo yóbbu livre yu bëri ci livre yi ma indi woon quoi c'est bien ça c'est intéressant moo tax des gens comme ça boo leen di débat da ngeen di tolloo ay niveau parce que da nga xam ne ñii lire nañ am na dara ci seen matière grise quoi c'est super intéressant et important donc nga xam mais léegi bon ça vaut pas la peine lecture bi sax jaratu ko parce que nit yi ñooy lire léegi di ko wax nit yi di partager ak nit yi léegi télé yi ñun suñu génération télé yi ñu amoon on se rappelait ça a commencé à télé yi 9h la ubbi 8h 9h jeex 23h minuit 0 minute je pense télé yi mu ngi doon ubbi y avait RTS ORTS on était très jeunes télé yi da doon ubbi 6h du matin wala 8h jeex minuit amuloon beneen télé da nga doon ñëw ci kër sax fekk ñëpp dem seetaani télé bu ñu ne waaw koo laajte ñu ne dem nañ seetaani télé ndeysaan gang lañ doon def gang di seetaani télé ngay gis gang yi di dem de seetaani télé nga dugg benn kër gis mu mel ni match la ñuy seetaan fees tep ñëpp di seetaan ay daara ay koccu ay et cetera on n'avait pas les moyens en fait mais ku ci nekk da nga doon débrouiller pour am loolu def ci sa biir bopp bi léegi nag loolu amatul léegi les gens sont là dañuy toog di suivre ay live télé si poche la amul ay jóg di dem seetaani télé yëpp ñu ngi ci internet bi donc jamono jii nii mooy jamono joo xam ne ku ci nekk boo yeewul ci yow la neex ku yeewul ci yow la neex parce que même boo xool en fait nu àdduna di doxee nit bu yeewul Sénégal man je me dis que kooku bëggul yeewu imaginez-vous politiciens yi ñoom ñëpp seen doom yi ñu ngi fi Canada fi 90% de vos politiciens seen doom yi ñu ngi fi Moussa Fall bi di rey doomu jàmbur doomam mi ngi fi ki nga xam ne moo def complot bi l'instigateur du complot Adji Sarr Ousmane Sonko Mamour Diallo ñaari doomam yi jigéen ñu ngi fi
ñuy Gatineau ministre boo gis seen doom yi ñi ngi fii wala ñu nekk France wala Amérique ñoom ñëpp député yi ponkal yi nekk ci APR yëpp seen doom yi ñi ngi fii di jàng yéen ñu jël leen tëj leen ci ngunu ginaar gi di leen fen di leen nax Mame Boye Diao doomam yi ñi ngi fi et cetera ñoom ñëpp seen doom yi ñi ngi fi di vacances yi nag di dem di vacances France vacances Sénégal bu ñu ñëwee fii dañ fi yor seen oto yu tooy yor kër yu tooy seen baay sàcc alal yi tabaxal leen fi wala jëndal leen fi ay appartement à coût de milliards en CFA ñu jàng ñu toppatoo leen am na benn gel boo xam ne day recevoir fii ay xaalis maanaam tey boo ko joxee Sénégal 15 millions mu joxal la fii say doom 15 millions en dollars tu sais qu'est-ce qu'elle m'a dit elle m'a dit Mola mais Sénégal am na xaalis ma ne ko mu ne mu est-ce que xam nga ni gars yi autorités yi dañ may jox ay plus de ay 15 millions pour seen benn doom mois bi ma ne mu ne ma ay 20 millions de francs pour seen benn doom da nga gis benn autorité bu ma jox nu mu dee benn 40 millions pour ñaari doom bu ñu ma joxee 40 millions mu ne ma sama yaay moo koy récupérer foofu tegee ko ne le bu ko tegee après man sama yaay daf ma signe ne ma recevoir naa fi 40 millions ci benn autorité bu ñëw gaare oto bu tooy xaat jox ko 40 millions moom mu war a jël fii en dollars valeur 40 millions en dollars canadiens jox ko ay doom yónnee ko interact ko wala mu dugal ko ci compte bancaire wala et cetera doom yi jot ci mu ne ma mais gars am na xaalis ma ne noonu la sénégalais yi pauvre c'est-à-dire ponkal yi dañoo jël seen lépp dañoo nangu seen suuf nangu seen domaine littoral nangu seen alal nangu seen ressource nangu seen source lépp lañu nangu ci ñoom appauvrir leen ba nga xam ni tere leen jàng tere leen yeewu ba pare di leen pousser ci nalaw di leen uppkaay day indi ngelaw di upp ba nga nalaw waa ji sax da ko woy uppkaay day indi ngelaw di upp ba nga nalaw ñoom dañ leen jàpp di leen upp sénégalais yi nekk ci ku la dàq yuuxu nga ne ma kii la ñuy tibb lépp jël seen doom yi rawale ñuy jàng soxla wuñ sénégalais yi buñ demee ba élection ñu woo leen jël seen papa yi jël seen yaay yi jël seen sœur yi jël seen frère yi ñii ñu jox leen ay xartum ñii ñu jox leen ay sër ñii ñu jox leen ay sër mbubu ñii ñu jox leen ay t-shirt ñii ñu jox leen ay sifflet jox leen benn 10 000 francs loolu bu fekkee ni doomu aadama yi gars yi ñoom yeewuñ ci man benn jour mus naa toog ma ne mais est-ce que kenn mus na gis Amadou Sall ci benn bureau de vote est-ce que kenn mus na gis Amadou Sall ci benn bureau de vote est-ce que doomu aadama mus na dox ci benn bureau de vote fekk fa Amadou Sall muy voté est-ce que kenn mus na dox ci benn bureau de vote gis maanaam Amadou Mouhamadou mooy rek ma Amadou Sall bi kii waay booy bi Mouhamadou Ibrahima Faye di voté non mais ñoom seen doom yi duñ leen votel taluñu leen seen doom yi ñi ngi fii di dawal ay oto yoo xam ni mais 80 millions lay jar seen doom yi fii te seen oto yi ñuy dawal fii bokk la seen oto yi ñuy dawal fële ñoom dañuy ñëw fële yor seen Maybach di dawal yore seen ay Ford ay Escalade dawal fiir suñu doom yi mbëkk leen suñu doom yi topp leen di cogg di jàgg nga xam ne gis nga doomu Sow bi Abdoulaye Seydou Sow wax naa leen ko mbokk xaritu papaam sàcc na ci biir otoom 14 millions te xam moom booy bi xamu ko 14 millions de francs CFA paquetu alal ma xaritu papaam dugg ci oto bi booy bi génn paa bi sàcc 14 millions te booy bi yëgu ko te booy bi France la nekkoon di jàng moom tamit amu fa dara papa ji indi ko yóbbu ko Lonase mu nekk fa boss di dawal benn Ford las Ford yi 0 kilomètre léegi booy yooyu sax duñ voté seen papa ya ñoom buñ demee kaaw
bu ñu demee kaaw ñoom seen papa da leen di envoyé photo booy même booy Seydou Sow yi photo nañu Messi Paris déplacé wu kenn ki jóge fii dem ak dajante ci ñu photo ak Messi ñu fay Messi xaalis booy photo ak Messi yóbbu ko Kaffrine di ko jaay prek xale yi nekk foofu doomu baadoolay ñu ngi nii doomu kii photo wu naag Messi doomu yi photo wu naag Messi seen bàyyi mooy dekee sa ay millions ñu photo ak Messi mu signé leen autographe ñu toog kii xoolal ci VIP ñu ñëw di jaay suñu doom yi prek wala suñu sët yi wala suñu jarbaa di prek te loolu lépp lu ko war a wax seen papa yi ñoo jur ay responsabilité ku ci nekk li ngay dund jàppal ni sa baay moo nalaw ci cause yi moo tax nga xandoor ci conséquences yi ku sa baay nalaw ci cause yi nga xandoor ci conséquences ñun suñu baay ñoo nalaw ci cause yi au lieu de se battre ils se sont pas battus ils ont fui leur responsabilité sociétale ils pensaient que la vie se résume sur ay wutal la ceeb boo lekk wala ndox moo naan wala fay facture au lieu ñu jóg xeex avec les monstres ñu mandé seen carrière paay taxawee na le daw bañ a affronter lacrymogène bañ a jëngu benn coup de lacrymogène wala benn coup de liif daw moo tax ñuy souffrir ñun bu ñu dawee suñu sët yi dañuy souffrir kon ñun dañu war a affronter loolu nan ci lacrymo bi mëq ci lacrymo bi engagé wu ci liif yi noq monstre bi dàq leen ba ñu daw nga xam ne bés bu ñu taxawee suñu parents bi ñu waxee ñu leen shut the fuck up vous n'avez pas droit à la parole vous avez fui vos responsabilités nous les jeunes ñoo nangu affaire bi ñoo dàqe monstre yi ñoo leen dóor ba génne leen ci frontière yi respect bi day am total gars yi dañuy jox cër mais ñun bu ñu dawee seen responsabilité suñ parents yi daw seen responsabilité jàpp ni responsabilité mooy wutal nit loo lekk wala loo naan yooyu c'est même pas des responsabilités ça doit à tout un chacun mënuma comprendre benn doomu aadama bu amul dara dem di takk doomu jàmbur nan da koy indi ci kër ba koy biiral bay am ak moom doom ngénte nga génn di lebi ji loo jëndee xar wala ngay ñaan wala ngay woo ñu nekk ci kaw bi waaye doo ma yéene 50 000 doo ma yéene 30 000 xaaral ma takkale pour wut xar loolu responsabilité tu amènes une personne ici tu n'as rien du tout nga naan ay gémmiñ gu yàlla xar def ci bërkaati démb yéene doon xas ay Somali ku wow Sénégal ngeen ko somalien bi ku wow Sénégal ngeen ko éthiopien bi tey Éthiopie nawloo wuñ leen ay TGV lañ yor ay tram lañ yor ay Ethiopian Airlines lañ yor di dem fu ne ci àdduna moom ko nag boo leen demee tey jii Égypte wala ngeen dem Éthiopie wala ngeen dem Somalie tey ku woowoon Sénégal dañ naan somalien leen dem leen ngeen xool tey somalien yi nawloo wuñ leen de ay TGV lañ yor ay tramway lañ yor ay BRT lañ yor seen dëkk yi set wecc boo leen demee Kigali gis ngeen nu mu mel te bërki démb ak bërkaat dem yéen leen doon saaga ku woowle wala ku torox ngeen ne moom la donc vous avez vu ça montre que au lieu de se réveiller vous êtes là en train de dormir ñoom seen parents yi seen doom yi sax duñu leen votel ñoom talluñu leen mais yéen duñu leen soxla tant que élection jotut ñu jël leen dajale leen def leen comme ay bétail électoral takk leen jël seen bañ nañ ko ba duñ dugal seen oto ci ko amul carte électeur buñ gaaree oto ñi am carte électeur lañu dugal ci biir duñ la solo seen t-shirt tant que yoroo carte électeur duñ la solo seen xartum tant que yoroo carte électeur duñ la jox seen ay 5000 francs sax 5000 francs tant que yoroo carte électeur boo ko yoree ñu jox la dugal la ci def la bétail électoral xëpp la nga dem votel waa ji boobu la soxlaa ngay tàccu di yuuxu wëy mu gañe kajaat la doomam yi moment boobu ñoom ñi ngi ci kaaw di jàng leen de ñii seen bàyyi dañoo mandé seen carrière yi ñi gis nga jeunes yi ñi ngi nii di mandé seen carrière ñi ngi leen di nax jàng leen de ngeen ñëw jiitawaat seen doom yi moment bi nga xam ni Ablaye Wade Abdou Diouf mi ngi jiite suñu bàyyi yi Ablaye Wade di xeex ak moom pour jël élection yi pour gagner ko moment boobu noonu Karim Wade moom mi ngi jàngee Sorbonne ak kii di rakkam bu jigéen ñi ngi jàngee Sorbonne moment boobu ñun ñi ngi jàng ñoom ñi ngi jàng Ablaye Wade présenté ñu nañu doomam ci biir
kay livre boobu mu tuddee woon soppi nga gis ci Ablaye Wade photom nga gis ci Karim Wade ñu naan la Sorbonne lay jàngee nga gis ci doomam boobu noonu di Viviane Wade ñun doomam boobu noonu di je sais pas j'ai oublié même son nom bu jigéen bi nga gis ci photom ñoom ñëpp seen photo ñu leen di présenté déjà di ñu préparer mentalement que ñii ñoo leen di jiite man Ablaye Wade man Abdou Diouf maa jiite seen baay te man tamit bu ma ñëwee samay doom a ngi nee Sorbonne bu ñu ñëwee dañuy jiite leen yéen ñii doomu Karim Wade tamit dina leen jiite yéen ñii dina jiite seen sët yi nii lay demee te ba si njëli Wade boobu ñi ngi woon ci photo yi ba mu ñëwee Ablaye Wade tam ba mu ñëwee préparé na ay doomam Karim Wade ak si njëli Wade moom moo yore woon fii moom la Ablaye Wade jox ay milliards ci festival Art Nègre bi jël doom ji Karim Wade jox ko lépp ministre de la terre des mers du ciel du sous-sol des lacs du artificiel du monde de l'univers ministre lépp mu kale ci ascenseur gars yi ascenseur mu kale wu ci ascenseur rek gars yi wu armée française kooku mooy doom bu baax ascenseur kale wu rek ñu indi armée française mu taxaw bum ñu mel li kuy guerre pour dem rëccal benn Karim Wade au moment où yéen ngeen di lakk ci ay seen doom yi di lakk ci ay lu mu tuddee ci ay hôpitaux di ñoo xomm ci ay hôpitaux ba mel ni këriñ xàmme wuñ leen mais duñ leen soxla ay xar lañ leen jàppe duñ leen soxla tant que yoruñu ngooñ ñu leen sotti duñ leen soxla tant que yorewuñu ñax buñ leen jox duñ leen soxla tant que yorewuñu ripaas buñ jaxaseeg carton buñ tooyal buñ yow rek lañ leen soxlaa jàppewuñ leen sax nit moo tax ñoom amuñu yërmande ci yéen ñoom rey lañ xam ci yéen rey dóor au moment où ay gendarme ay militaires yu disparaître ñu rey leen rey yu ñaaw je les ai défiés te ba léegi déggoo nee naa leen DJ Fulbert Sambou da ngeen ko rey daggate ko jël tuuti ci kooram bopp bi ak quelques parties bopp bu ñu yàqate bu ñu xot bopp bi dañ ay tranche yu jaasi lañ ko def bopp bi boobu Fulbert sax ay tranche yu jaasi kanam gi def nii même ses parents hésité nañ maintes fois gars yi bu ñu leen indilee bu ñu leen yóbbulee hôpital génne leen ci kooru Fulbert Sambou bi wallahi xooluñu ko ne moom la ils ont hésité xoolaat dem ñëw ñu ne kii la ñuy xoolaat di dem di ñëw parce que gisuñu fa nit bu mat Fulbert Sambou boobu yëpp jaasi la ay këppati jaasi ba ci da ngay xool ci biir ba ci cerveau bi da ngay gis ci biir cerveau bi te du boobu mat nag du boobu mat boobu boo xam ne presque yëpp dem na ay bëñ yi génn ay bëñ yi def nii kuñ daggate ay bopp këppati jaasi këppati yaram bi yëpp yàqu ay quelques morceaux moo tax ils avaient d'énormes problèmes pour identifier seen doom boobu di Fulbert Sambou après à la dernière minute je pense moom la nuróo na ko de waaw jël leen suuli nii moo tax mënuñu ko autopsie te pourtant c'est possible ah mais ñoom nuñ gisee corps bi sax ñoom mënuñu comprendre te ñoom xam nañ ne dañ ko rey dañ ko corete xam ngeen coor waxuma dóor jaasi da corete tranché ko dañ ko tranché te du ñaari tànk du yaram bu taxaw nii ku dee nii déedéet këppati yaram yeneen partie bi yëpp ñu ngi ko tëmbal ci biir géej gi jël kii nga xam ne mooy Didier Badji sotti ko acide muuru jeex tàkk ma ne leen boo leen ma génne lay yaramu Didier Badji wallahi billahi ma bàyyi live boo leen ma génne lay kooru Didier Badji barki laa ilaha illallah ma bàyyi live yi dem sama yoon te nee naa Macky Sall ak i ñoñam bëgg ngeen ma noppi maa ko jiiñ ci kanamu sénégalais yi boo leen ma génne lay Didier Badji ay parents gis ko ne kii la ma bàyyi live ma jeexal tàkk ci yéen te duñ ma ko génneel barki laa ilaha illallah dañ koo sotti laa la sotti acide gis ngeen acide lu muy def mel ni luy tàkk acide di bax di mel ni koy tàkk ñuy jaxase ko lasu kuñ ko sotti nguur yi dañ koy sotti nguur yi jeex tàkk barigo lañ ci teg barigo du ko sotti ba mu jeex tàkk muy lekk yaram bi ba mu jeex tàkk moo tax duñ la ko génneel benn yoon nii la ñu rayee Didier Badji ray ko ba pare sotti ko acide ba mu seey
ñi ñëw di fooye sénégalais ba pare naan di au lieu ñu wax ci loolu de waxuñu ko de ay dañoo dóor benn jigéen kooku biirul biiraanul ay fen la yéen ñëpp xam ngeen hôpitalu sénégalais yi fen rek la ñuy def ay bande jiite état bi bande yi ñooy jël ñoo ko yóbbu clinique ñoo ko jox seen docteur bopp docteur bi ne ko bindal certificat bi dafa biiroon 8 mois 10 mois 30 mois comme ni ñu def affaire Adji Sarr jeex na dàkk Adji Sarr daa biiroon kenn gisul biir bi noonu lañ def ak kii ni ami Njaay biirul biiraanul ñoom ñoo ne dafa biir ñooy ñëwaat ne fœtus bi yàqu na doom bi dee na nguur gu salte lañ yor nguuru bandi salte buy rey di daggate di këppati di la machëp génnaat ñëw ne kii dafa biir fœtus bi yàqu na nii kooku day génnaat fii ak 2 semaines génnaat nice ñu xanaa leen xamul leen ni député Macky Sall yi saa yuñ duggee assemblée nationale buñ saagaa nday nu mu leen neexee yàqate affaire yi buñ génnee dañuy am enveloppe bu 300 000 wala yëgu leen loolu yéen kan moo mun a arrêté ñoom Coura Macky nii ci assemblée nationale pour ñu saagala nday chaque séance saa yuñ génnee ñu jox leen enveloppe bu 300 000 ah mais sa waay je la bii gañ bii perte la moo tax Coura Macky du leen bàyyi de du la bàyyi de biirul biiraanut gisu leen xanaa bu biiree kay xanaa ku ko biiral génn jigéen mënul biir te kenn biiralu ko je pense kooku de ci suñu yaay mari la amoon ci suñu yaay mari te loolu gis nga mooy Yeesu Christa macha allah la Vierge Marie depuis boobu mais xanaa dañoo biiral Ami Njaay kan moo ko biiral xanaa borom doom bi moom du génn Ami Njaay daa biir d'accord nangu nañ ko ana doom ji ana papay doom ji wala benn góor ñi mawul génn ne man maa biiral Ami Njaay sama doom lañu rey ah ay fen ay kàcc ñoo moom hôpitaux yi ñoo ci nekk te duñu faju defaruñ ca dara même lu mu tudd paracétamol bu baax sax amu fa c'est triste dara amu fa ñu ñëw jox ku leen neex mu bindal leen certificat médical atteste que kii dafa biir mais ku ko biiral anamu wala daa xëy rek am biir noonu am benn fœtus boo xam ne waa ji karaar kii ko rek am fœtus ba yàqu na au moment où nag ñu ngi nax sénégalais yi moment bi nga xam ni dañoo waroon wax ci ñi ñu rey ñu ne déedéet duñ wax ci ñi ñu rey ñi leen di gëmloo waa kii dafa dee kii dañ ko mbëkk kii dañ di dàq ay député di leen wër ne dañ leen di tëj te dañuy dindi seen immunité parlementaire dañ leen di tëj dans un pays comme le Sénégal ça montre que y a aucun respect ñoom dañuy jàpp sénégalais yi chaque semaine ñu changé leen chaque semaine que Dieu fait ñu indi leen benn dossier bi nga xam ni ñoom moom lañ bëgg yéen ngeen gëm ñoom ñoo leen téye di leen manipuler nu mu leen neexee da ngeen naan ñun bii lañ bëgg a xool ñu ne doo leen xool bii ngeen di xool Didier Badji waa Fulbert Sambou day nañ leen aca nañ def enquête gars yi na leen gouvernement bi ngeen ne doo leen ko xool nag li ngeen bëgg ñu waxtaanee ko duñ ko waxtaanee contre feu dañ leen di indil ni kii biir na mais kenn xamul ku ko biiral benn góor musul génn ne maa ko biiral ki benn góor musul génn ne Ami Njaay sama jabar la man mii maa ko sama doom lañ yàq benn déedéet mais dañ leen di gëmloo ni bii la aca nañ dàq ji ñaari député yi nañ sumi seen immunité parlementaire nañ leen dóor ci kaso bi ñu bàyyi Didier Badji bàyyi Fulbert non di wax ci kooku da ngay ñëw saaga am sa 300 000 moo tax duñ bàyyi wax Coura Macky lu ko nekk la ko jaral mais sa waay xewal la de Coura Macky mii doon taxawaalu nekk caga Amérique billahi caga bu mag a mag a mag buñ caga bu mujj moom ak Aïda Patra seetu Coura Macky dégg nga ko ci góor jigéen Pape Mbaye seetu woon na ko Atlanta di tëddee doomam yi Pape Mbaye di tëddee doomam yi journée yi dégg ngeen scandale boobu xamoon ngeen ko Pape Mbaye góor jigéen demoon na kër Coura Macky géré ko foofu génn di dem di dóori day cagatu doon cagatu ji Pape Mbaye di dóor ci doomam yi moom tam di leen tëbu déggoon ngeen scandale boobu Atlanta boo leen duggee ci internet bi di ngeen ko fa fekk Coura Macky après kan moo fa kii seeti woon na ko lu mu tudd ki ma wax léegi man turu caga yi du ma leen jàpp parce que man dama set des fois day ñëw des fois day dem sama cerveau bi da koy rejeté lu salte sama cerveau bëgg ko Aïda Patra demoon dafa ñu def tat ñëw gis ay américain booy noir américain yi pour ñu tëddee leen $30 lañ leen jox yóbbu leen laal leen Coura Macky ak Aïda Patra def tat di daanu nii xalangu nii di daanu nii seen taat yi tàng jër
ñaari boy américain ñoo leen jàpp juutal leen yóbbu leen ci lëndëm gi amul hôtel de juutal leen di leen dóor $30 lañ leen jox $30 ñi dem tat ñooñu la Macky Sall indi fii jox na Coura Macky oto jox na ko chauffeur jox na ko ay bon d'essence nee na Coura Macky soxla lu ma la ci dara jàngoo munoo liir Coura Macky fecc bale moo ko yóbbuwoon États-Unis fecc bale moo tax lu mu wax dëgg la ay mun naa lii mun naa fecc bale mun naa arwatam gintey ci rek ndawal uppukaay day indi ngelaw yëpp mun naa ko mais Coura Macky fecc katu bale la loolu ko Las Vegas l'histoire de c'est Las Vegas l'histoire de góor jigéen bi Pape Mbaye c'est Las Vegas këram muy tëbu góor doomam yi dóoru leen fa ay gulaale yi tàng déer xale yi Coura Macky bu mu ñibbisee xale yëpp ne seen taat seen xarante taat yi day tàng Coura Macky bu mu enquêté day gis Pape Mbaye leen jàpp di dóori gulaale rek histoire boobu la fa Las Vegas mu tàngal foofu noonu sawaay génn Pape Mbaye jóge at ñibbi Atlanta l'histoire la dégg ngeen ko mais Coura Macky sant ñu ko dara munul bind munul liir bul indi feuille bul discours yow ñëw rek saaga ndey gaay waaw bu la ma laale bu ma kenn wax Coura Macky waaw bu ma kenn nag Coura Macky nag laaj yow fuck you get the fuck out of here fuck you génn gaay xoolal gaay ne ko nii Farba Ngom 300 000 bien travaillé bu leen bàyyi ay projet de loi ak ay affaire ay débat ci ay budget sa yoon ne ko ci Coura bul lijjanti budget bi ñaata la yow daal ministre bu ñëw taggal waaw ministre bu ñëw toog waaw monsieur le ministre di la sant di la gërëm ku la saaga ñun nañ saaga ndaayam ku la wax lu ñaaw ñun dinañ saaga ndaayam yow xoolal doxal lu mu la neexee yow waaw sans feuille sans wax ay waxu budget sans wax ay waxu vote budget tel ministère non yoonam nekku ci ministre yow jàmbaar nga Macky du jël mbuucaam mbuuc Macky du jël ku yambar Macky du jël waa yow Macky Fara Wade Ndiaye Bunte Wade Ndiaye Fatou Wade Ndiaye moo jur Sall ngaare Bourguédé di sa baay góorgóorlu de ku la laal ma toj waa yow ministre bi waa di wax ak yéen nag waaw ñun Sénégal la ñu fi indi waaye Macky suñu baay mooy suñu sëriñ képp ku ko laal ñun dinañ toj sa yow gaay mu génn gaay jox ko 300 000 bu dugal chauffeur kaay toog ci kanam ndeysaan tegale tànk chauffeur bi ñëw di ko dawalal kan la chauffeur boobu noonu gouvernement bee koy fay oto bu mu yore gouvernement bee ko jox bon d'essence yi gouvernement mais sa waay Coura Macky boo leen ko saaga woon fu ne ni Coura Macky déglootu leen de am na jamono joo xam ne Coura Macky da doon tonton teg man de yéen a ngi fàttaliku Mollah Morgun tat lay def waaw drogue lay jël ne mais tey jii bu ma ko doon saaga ba suba du ma talati parce que Macky yéegal na ko te man maa ngi fu ma newoon ba léegi Coura Macky léegi dootul boxe teg man de fu ne lu ma ko wax lu ma tontu talatuma Mollah moom na bàyyi ko foofu mu nekk foofu Canada di kaas rek man député laa Coura mu ne non ma député laa Sénégal dañ ma fal yow Mollah faluñu la di yow doo dara yow foofu nga nekk di kaas rek man passeport diplomatique la mu gouvernement Sénégal lay jox Sénégal ñoo ma jox 4x4 Sénégal ñoo ma jox chauffeur ñoo ma jox bon d'essence yow Mollah man duma sa maas di on boxe pas sur le même ring kon dama toogee ne yow ngay wax mooy Sénégal yi Mollah doo wax ci Coura Macky Mollah lu may wax ci Coura Macky yéena ko jël def ko député di fu ma toogoon daawaati jéeg fa ngeen ma bàyyi ba léegi de defu leen ma maire defu leen ma député defu leen ma tus bu tus booloo jeex maa ngi fi rek di wax waaye yéegal ngeen Coura Macky ci niveau boo xam ni tollootul ak man de dama dëgër bopp rek di wow le di xeex ak moom mais fu ne talatu ma de man nga sama kaw di saw moom parlement ba lay dem di wax man ma toog fii sama live bi di wax rek talatul live gisatu leen Coura Macky ci benn média gisatu leen ko ci benn télé talatu leen mi ngi ci kaw di ñu saw toog sa kaw di ñu saw di recevoir 2 millions ak lu tegal bokkul ak ay prime yi ñu koy jox prime ci saaga ndey ak invective ak insulte yi ñu koy fay Coura Macky dina génn par mois nu mu dee benn 3 millions 4 millions man maa ngi fii lu ma lekk dama koo liggéey lu ma lekk dama koo liggéey lu ma naan dama koo liggéey lu ma sol dama koo liggéey pour mën a bégal sama bopp yow fajar di dóori di ñëw di am di def samay business pour am sama lu ma lekk yéen ngeen jël ko jox ko lépp jox ko oto jox ko bon d'essence jox ko chauffeur muy am ay per jëmam laa ko mënulatuma ko dara tàllatuma sax nekkatul ci télé nekkatul ci journal moom mi ngi xoolal saa yu yeewoo Coura Macky day dem assemblée bokkul ak député yi absenté wu de Coura Macky bés bu absenté wu am na 30 000 300 000 yu mu perte Coura Macky saa yu wootee dinañu
parce que saa yi wootee dina saaga ndey menacé waate am 300 000 bu mu yóbbaale moom ak ñoom Ami Ndiaye jaaykatu ndékki Ami Ndiaye ñibbi Ami Ndiaye ñibbi c'est un village boo xam ne mi ngi nekk Kaffrine mais Ami Ndiaye ñibbi mii Tamba la ne woon garas Kotiari di jaay ndékki Tamba ñu biiral ko fa biiralati ko fa Ami Ndiaye ñibbi mii village am moo tudd ñibbi bu nekk Kaffrine village la jógee ñibbi Kaffrine Ami Ndiaye mii ngeen di gis nii amul jëkkër gat amu ko doom yëpp dañ ko 4 doom yëpp dañ ko biiral 4 doom yëpp dañ ko biiral day taxawaat rek joxe ndar paanam ñu koy biiral muy jaay ndekkeem aka saaga ndey Macky Sall mu tu seen morom ñu jël ko ñëw teg ko député mu dóor 5 ans mi ngi nii di dóoraat jaaykatu ndékki ngeen teg ko fa loolu leen bëgg Ami Ndiaye jaaykatu ndékki garas Kotiari ñu biiral ko 4 doom yu bokkul benn baay ku ñëw dóor dem yoonam Ami Ndiaye ñëw génn ne daa biir te kenn wanewul ku biiral Ami Ndiaye kenn benn góor génnagul ne man maa ko biiral ngeen def ko député jël Coura Macky def ko député jël yeneen jigéen ay Aminata Ndiaye bu Saint-Louis nga xam ni moom it même chose kan moo ko doon jël cucu fay di ko dóor ba yàq sax biir la def moom tam député mais jigéen maire yooyu ñoo fa ne ba pare nag ñëw di dox ci maani sénégalais naan waaw jigéen kenn du ko laal jigéen kenn du ko doroxal jigéen buy saaga waate ndey di menacé waate góor yàlla yu taxaw ngay taxaw di saaga si yéen ñëpp damay toj seen nangam taanu ndey mais Ami Ndiaye ñibbi noonu la leen def dafa tourné jàkkaarloog ñoom de dama ne yéen ñii yëpp ku fi wax ma toj sa nangam taanu ndey ñuy waxati xoolal jigéen bu yanu 16 nii ne day sànn nii yanu 16 ne day dóor day bàcc yanu 16 weñ seytaane naan non bu kenn laal kon moom bu jëloon 16 bi fëgg ko député boobu bi xar deret bi di tuuru amul problème quoi jigéen la d'accord jigéen dañu bind benn registre na jigéen dafa war a yanu 16 di fëggaati 16 weñ bopp yi di toj deret yi di tuuru di sang nit yi amul problème jigéen la kenn du ko dóor kenn du ko laal bu leen ko defoon dinañ xam ba xam jigéen la kenn du ko dóor kenn du ko laal ban fan lañ bind dans la législation que jigéen day saagawaate ay ndey di yanu ay chaise di dóoraate ay chaise weñ di toj bopp jàmbur yi di saaga nit yi ndey di traumatiser nit yi di menacer nit yi un pays de bordel mais man côté boobu duma ci wax lu bëri xamul ndax sénégalais bëgguñu Sénégal xam nga kan lañ bëgg xam nga moo wax leen benn affaire sénégalais boo doon laal Sénégal ñii ku leen laal ñu xeex moo tax man défendre ma ay député yooyu de xamul tax défendre ma leen sëriñ ku laal seen sëriñ ñu xeex sëriñ gëmuñu Sénégal de sëriñ da ngay ñëw di wax pétrole kenn benn député la dóor nga ne sa sëriñ tal rek ñu ko sama sëriñ ngay saaga gëmuñu tous man député bu ci dóor nit ndax sëriñam dama la koy gérer te bés bu leen noqee ci kaso bi sëriñam boobu du ko génnee baal ba gaa yi leen di dàqe de booy dañoo daw de instant dañoo làqutu kaaraan lañ def gaa yi leen di wër de dig da leen di jàpp noq leen mënut noq leen ci kaw kaso bi te sëriñ bi du génn sëriñ bi la ñuy xeexal buñ leen tëjee ñun duñ génn de seen sëriñ boobu ngeen di xeexal mooy dem da ngeen di dóoraata ndax seen sëriñ na fexe ba génne leen comme yéen gëmu leen dara lu dul sëriñ kase ngeen gëm yéen bëggu leen Sénégal gëmu leen Sénégal da ngeen di xeex di mbéjaate ndax sëriñ bés bu leen dóoree ci kaso fexe leen ba seen sëriñ bi génne leen nag man duma leen xeexal de parce que waxuñu pétrole nga jóg mbéj nit waxuñu gaz nga jóg mbéj nit waxuñu sàcc zircon nga jóg mbéj nit dangaa mbéj nit ndax sa sëriñ lañ wax buñ la tëjee ñun duñ génn ndax sa sëriñ bi suñu sëriñ na nga fexe ba sa sëriñ génn la loolu laa wax man du ma jóg di xeexal kenn ndax sëriñam lay xeexal ku xeexal sa sëriñ bañ tëj la ci kaso bi na sa sëriñ génne Sénégal lii la ñuy xeexal taluñu Sénégal bëgguñu Sénégal mooy kumba amul ndey ku laal seen sëriñ ñu jóg buñ xeexee seen sëriñ moo tax ñuy xeex buñ xulee seen sëriñ moo tax ñuy xuloo Pape Alé Niang ci kaso bi boobu ba léegi di grève de faim kenn mbéjul kenn ndax Pape Alé Niang kenn mbéjul kenn ndax Pape Alé Niang kenn ñoppatiwul kenn ndax Abdou Karim Gueye na génn kenn giflewul kenn ndax Cheikh Omar Diagne mu génn ñu ne sëriñ tal rek li mbéjaatee ko dóoraate ndax sëriñu tal kese sëriñ rek lañ gëmuñu leneen duñ xeexal Sénégal duñ xulool Sénégal luñ def sëriñ sexe sàcc
Sénégal ñett yi la am Sénégal Sénégal sëriñ sexe sàcc loo teg ñu sàcc ko boo xullee ñu sëriñtu la sexe rek lañ bëgg ci sexe la ñuy xuloo ci la ñuy xeex ci la ñuy laajte vidéo ci lañ intéressé wu waxu sexe moo rey 14 personnes ba léegi mooy reyaate sexe moo fi jëlee François Mancabou waxum sexe moo fi jëlee Fulbert waxum sexe moo fi jëlee Didier waxum sexe moo fi jëlee 14 boy yi faatu waxum sexe moo fi jëlee Idrissa Goudiaby waxum sexe moo fi def nii Ousmane Sonko waxum sexe moo fi def nii Adji Sarr waxum sexe moo téye réew mi sexe sëriñtu ku ci new ci bu gudd bi yaa ngi ci gàttu sëriñtu rek la ñuy def boo sëriñtuwul ñu ngi lay sëriñtu boo sëriñtuwul ñu ngi lay dañoo gëm sëriñtu sëriñ rek la ñuy dund taluñu Sénégal faalewuñu Sénégal bëgguñu Sénégal sëriñ rek te gisuñu ci seen benn développement ku la gën a torox nga dem a kii la ku la gën a torox nga dem a kii la gisuñu dara benn développement ci sëriñ si amul développement benn sëriñ développé wu fi benn sénégalais daraay sëriñ développé wu fi benn sénégalais wallahi la azim daraay sëriñ développé wu fi benn sénégalais utilisé wul daraay sëriñ pour développé wu fii ci réew mi Sénégal gisuñu ko ñun mais buñ dóoree sëriñ moo tax ñu dóor ko lijjanti ñu sañ yoon naw ci man duma xeexal benn doomu aadama buy dóoraat nga bu doon da ngay xeexal Sénégal wala pour libérer Sénégal mu jaral la nga xeex pour libérer Pape Alé Niang mii ñu toñarti ko tëj ko ci kaso yi boo ko defoon tey mu jaral Sénégal yëpp jóg mais ku moo tax benn waaye daf ma wax benn affaire benn sëriñ daf ma ne ma moo la mun nga ne sëriñ tuuma kenn waaye bul musawaat ni kenn sëriñ tuwu la ne na leer nga na la ni yow mun na la leer ni yow sëriñ tuwoo wala yóbboo doomu aadama pour sëriñtu mais bul waat mukk ne kenn yow sëriñtuwu la waaw loolu de dëgg la mu ne ma moytul bul musa waat ne sëriñtuwuñ ma neel sëriñtuwu ma mais sëriñtuwuñ ma Sénégal fii dof yi sax dañ leen di sëriñtu dañuy sëriñtu nit ba mu dof ñuy sëriñtuwaat ba nga faatu ñii lay ñu dugg sa gas sa bàmmeel génn sa yax sëriñtuwaat la rek lañ gëm kese duñu xeex ndax pétrole duñu xeex ndax gaz duñu xeex ndax zircon duñu xeex ndax ressource naturelle duñu xeex ndax alalu Sénégal duñu xeex ndax ñi tooñ tëj leen tiiñal leen tuumaal leen taqal leen duñu xeex ndax Abdou Karim mu nekk ci kaso bi boobu ba léegi duñu xeex ndax Cheikh Omar Diagne bu nekk ci kaso bi boobu ba léegi député dañuy nekk assemblée di dóor nit wala mbéj nit wala ñoppati nit ndax sa sëriñ nekk seen sëriñ génne na leen seen sëriñ génne kenn du xas sa bopp waaye ku nekk sañ nga conseiller sa bopp yedd sa bopp doomu aadama du xas boppam mais day yedd boppam xas ak yedd bokkuñu on doit se dire la vérité nit yi Sénégal daf leen war a jaral lu ne waaye sëriñtu sexe koo ci ne dangaa dem ci sëriñ du ko musa assumé mukk man moom affaire sëriñtu góoma ko fekk ku diwul yaa ngi naan wala nga takk wala nga suuru wala nga dama ne ku ci takkul yaa ngi naan wala ngay diw wala ngay muslu wala ngay suuru wala ngay sangu mais koo ci wax ay waxu mystique mukk musuma mystique sëriñ moom ko xam boo génnoon tëdd ak booy bi laal nga booy bi astafurlah man ay sexe moom gars yi ku nekk ne yaa ngi buux sëriñ ti yaa ngi koy buux nit yi sexe yaa ngi buux nit yi kenn mënul assumer ni day def sexe Sénégal boo ci laaj mu ne la sexe moom je suis vierge boo nee jigéen je suis vierge góor je suis vierge man kay sëriñtu nag non mukk mbaa sàccoo al mukk yii nii te ñoom moom lañ gën a miin sëriñtu sexe sàcc c'est le Sénégal sëriñtu sexe sàcc c'est le Sénégal te kenn du assumer yi kenn du assumer sëriñtoom kenn du assumer sexualité am kenn du assumer sàccam ku ci sëriñtuwul yaa ngi ci sexe ku ci newul ci sexe yaa ngi ci sàcc sëriñtu sexe sàcc voilà le Sénégal le suffixe sexe sëriñtu sexe sàcc Sénégal sëriñtu sexe sàcc Sénégal sëriñtu sexe sàcc Sénégal sëriñtu sexe sàcc Sénégal sëriñtu sexe sàcc jaral na lu ne
au moment où doomu aadama ñi ngi leen tëj ci kaso yi tooñ leen tiiñal leen taqal leen tuumaal leen tëj leen ci kaso yi tegale seen tànk toog di déglu Sénégalais yi. Voilà ce Sénégal-là maudit où les gens croupissent en prison. C'est des formes de révolte et d'indignation lu Pape Alé def ñu tooñ la tuumaal la tiiñal la taqal la ñu toog. C'est le manque de patriotisme. Gars yi bëgguñu Sénégal. Y a pas de patriote au Sénégal, y en a pas. Ça se compte ci ay baaram. Sénégalais patriotisme xamuñu ko. balaa ma dee oui non Sénégal c'est un pays boo xam ni bon xam nga bon intellectuel yi nangam ak nangam non mais écoutez Sénégal ëppul Mali intellectuel Mali ëppuñu Sénégal intellectuel Mali ëppuñu Sénégal intellectuel bu dee population bu yeewul ngeen di wax mais population bu yeewul ñoo gën a mun a révolté wu ko population bu yeewu gis nga population bu yeewul bu ñu révolté kenn du leen téye mais Sénégal dañu jàpp ne ñoom ñooy centre monde bi ñooy nombrilu monde bi tout tourne autour d'eux moo tax chaque jour yàlla wax leen ni faruma ak yéen doo leen ma bàyyi chaque jour ma wax leen ko chaque jour yàlla wax leen ni faruma ak yéen ci dara développement ndàcce ndaare jëm kanam ndàcc ndaare corruption yéen a jiitu sàcc yéen a ci jiitu fen yéen a ci jiitu triande yéen a ci jiitu sexualité yéen a ci jiitu sëriñtu yéen a ci jiitu développement yéen a ci jël ndaare économie yéen a ci jël ndaare ngeen ñëw football yàlla na leen vum foo leen dem foo leen gën a yaakaar rek yàlla rocc xool leen démb nuñ leen footballee anglais comme ñi yor école football lañ doon footballee sénégalais yi di leen jàngal football ku football démb école football la démb dama la seetaan di dellu jamonoy école football bu Samba Sow bu ñu doon jàngal quoi tak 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 xoolal waa ji jël bal bi ci gardien bi jox ko mu ne ko tak passe que le tak kee passe ko tak mu ne ko tak tak ñu passante tak tak xoolal que le dribble dem xoolal waa ji ñëw ne ko nii tak plat du pied deuxième poteau ne gars yi bëkkante te aca indi bal bi tak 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 passe aca ñëw tak aca ñëw ok tak tëbal tak foof góor bi ne 3 nokk leen 3 te buñ continuer ñu nokk leen 40 ñu leen di fooyee comme école football di leen jàngal ni yéen yàlla àndul ak yéen dem leen ngeen liggéeyi bàyyi leen yàlla bi ngeen jël santale ko Njaay wala Jóob wala Jongu wala Joxaane wala Ñas wala Mbàkke yàlla santul seen sant yi yàlla ñëpp la fi nekkal yàlla est là pour l'humanité Dieu est là pour l'humanité Dieu n'est pas là pour le Sénégal yàlla préoccupation du Sénégal moomu leen ko ngeen jël lépp nekk ci télé yi au lieu ñu wan ñu lu baax ñu ne ci télé yi jël ay nit ay plateau 2 heures de temps ay nit toog karamba kii naan man la kii Ñas kii naan man la nangam ñaata la 3-0 4-0 du ma seen morom maa leen mën man damay fajaate damay faj jinne di faj rab di faj malaaka di faj néew di faj ku dee damay yëkkati ku dee damay kii ñu ne 4 heures de temps ngay seetaan télé ñu lay war ay nit yu teg ko dara ba jour match bi gars yi ñëw di leen fooyee di leen di def équipe à la école football tak passe indi waato jël tak kooku ne ko tak ok jox ko ci bopp tak ok boum bii ñu dem seen yoon anglais ñi yàlla ne nañ yàlla moom ñoom lañu àndal ñoom yàlla ne Njaay lañ ko santale yàlla Njaay moo tax Sénégal lépp nga fay dégg yàlla Njaay yàlla Jóob yàlla Jongu yàlla Joxaane yàlla Mbàkke yàlla Ñas yooyu lañuy def ñëw Sénégal sa ngay dégg loolu yàlla Njaay est-ce que ak sax la ilaha illallah yàlla Jóob di daanu fukki dërëm yoruñu ko barke alxuraan fukki dërëm développement zéro bëgguñu avancement bëgguñu xawma lan lañ bëgg ils sont là dans l'utopie ils vivent dans l'utopie leur gouvernement di leen manipuler di leen sàcc di leen triander mais ils sont dans la futilité ils sont pas dans l'utilité doomu aadama di dund ba dee effort am du ko amal njëriñ
effort am du ko amal njëriñ. Donc les gars nañu yeewu quoi. télé yi moom bëgguñu ngeen yeewu. endoctrinement lañ leen di def. endoctrinement jàpp leen di leen foowee di leen nax di leen tardel ngeen toog doo leen puus doo leen paas doo leen xeex doo leen jaay seen bakkan réew mi jaralu leen dara tous dama leen wax benn paradoxe bu doy waar Sénégal doomu aadama yi dañuy fen comme ils respirent et pourtant mais le mensonge c'est une abomination. Le mensonge c'est une abomination. mais nu ñuy fenee Sénégal comme ndox fen robinet la ndox muy ball la les gens mentent comme ils respirent les gens mentent comme ils respirent dañuy fen comme ndox wallahi la azim ndox dafa fen Sénégal dafa weesu ay feebar xam nga feebar kii rek am ki fen Sénégal ndox la ndox mu ñuy naan les gens dañuy fen man des fois damay toog ma ne mais nan la nit mën a fenee yenn fen yi taxaw nii rek fen nii toog rek ne bokk génne benn affaire mais temps bi nga jël pour fen pour xalaat fen pour génne ko boo ko puusoon tuuti génne dara lu amul njëriñ sénégalais yi toog nii rek toog nii rek ne ah oh suba attention gaa yi taxaw suba dañuy jàpp Ousmane Sonko gars yi Mollah Ousmane gars yi nee nañ ko jàpp mais dama toog ma ne mais waa ji moom fan la teg loolu dafa toog nii rek quoi teg ataayam nii rek toog rek yuuxu 3 attention nga ne mu ne suba dañuy jàpp mais tegu ko fenn mais kooku nu muy traumatiser Sénégalais est-ce que moom mun na ko xalaat bàkkaar yi muy am ci fenam boobu noonu rek bu ndaw boobu rek pour am ay like ak ay j'aime ñetti attention la suba Ousmane Sonko bu demee dinañ ko jàpp bu leen ko bàyyi mu dem dinañ ko jàpp bu leen ko bàyyi mu dem dinañ ko jàpp gars yi nekk dans urgence de source sûre ngay laajte Mollah gars yi nañu ko wax na Ablaye Ndiaye ne moo ko wax de fitnaal dëkk lëmb fitnaal gars yi nga xam ne si cœur léger yooyu lañu yor ci benn fen nii fen mais yow pour lan la yow lu la yóbbu ci toog nii rek kenn waxu la amoo benn information nga ñëw rek taxaw attention c'est ñetti attention urgence dinañ jàpp te loolu day romb kenn du wax nag attention suba oto Ousmane Sonko bi bu dee bu verte bi lay génnewul bu rouge bi am na bombe buñ ci def attention mu génne bu verte bi dara amul affaire bi romb ni wiiw te waaju du dee nga loolu ma jaaxal ay fen yoo xam ne ku kay fen du dee te saa yu waxee la muy wax du am te du dee mukk ginnaaw suuf mu indiwaat beneen Ousmane Sonko wax naa ko nag oto bu verte bi bu ko génnee suba day dee wala loolu ma maa ko mu génne oto bu verte bi dara amul mu waa ji toogaat nga foog ne waa ji pare na de mardi bi mu génnaat attention Ousmane Sonko am na ay dàll yu muy sol noonu dàll yu orange yi gis nga dàll yu orange yooyu bu suba bu ko génnee wallaahi dina dëgg tey waa ji génn dàll yu orange bi dëggul dara kooku du dee de du xam duñ ko yóbbu hôpital ginnaaw suba mu ñëwaat répété waat même chose du ko bàyyi mukk man des fois damay toog nii ma ne quoi mais attends mais gars yi feebar nañ de parce que Seydina Mohamed mais gars yi dañ feebar dañ sibu xaw ma dañoo ragalul yàlla mais man mënuma comprendre nit bu toog nii rek sans information toog nii rek lekk sa kii rek naan sa attaaya sol say verre nii rek taxaw ne attention rek dóor benn affaire boo xam ne tegu ko fenn amul benn information boo yor te doo dee doo feebar doo lafañ doo laget doo ngaana doo tax da nga toog suba nga tegaat bu melaat noonu ginnaaw su loolu amul yàlla defi nga tegaat nga tegaat pour lan
waa pap gars yi nu ñuy fenee garaaw na dañuy fen di fen ba yow sax yow titi demande yow moo tax Ousmane Sonko chaque jour ma wax leen ni xamu leen Ousmane Sonko isa xam ne yéen a ma gën a jege Ousmane Sonko mais Ousmane Sonko kenn gënuma ko xam Ousmane Sonko mentalité de fer la yoro dafa dëgër bopp te dama leen ko waxoon nee naa Ousmane Sonko du daw ragalul du tiit du jàq Ousmane Sonko kuy am fit man rek maa ko ëpp fit Sénégal wax naa leen ko de waxoon naa leen ko de nee man rek maa ëpp fit te nekkuma Sénégal mais Sénégal ba Sénégal daj Ousmane Sonko fa ëpp fit man bu ma ñëwee mooy deuxième nag maa ko fit ku bëri fit la mais maa ko fit parce que man ragal laa xamut tiit laa xamut mais Ousmane Sonko gis naa ne du tiit ñu mu àndal nag ñoom dañoo xamul Ousmane Sonko fu mu toll voilà Ousmane su ma la koy woore Ousmane man leen Ousmane dam leen toog seen kër yi Ousmane dina dem wax ak doyen des juges maa xam génn ci jàmm mu def loolu xamul tax Ousmane du wax ak man de dama xam kii dafa ko am fit la voilà doo wax ci le 6 man lu ma ciy wax Ousmane ak am fit ak a ñeme lu muy def Ousmane bu tëddee day nalaw de Ousmane bu ñëw toog ak doyen des juges Adji Sarr toog day toog def nii tegale tànkam Maham, oui, alors, Ousmane, vous allez bien, oui, ça va, alhamdoulilah, on est là, tranquille. Hein. Oui, mais, Adji Nene, donc, violé. Violé, moi, j'ai violé, Adji. J'ai jamais violé Adji, quand même. Adji, qui de la violé? Ah, de ma violé? Ah, moi, j'ai violé, moi, les gars. Violé, moi, sincèrement. Violé, moi, alors, le débat, quand moi, comment atte? Est-ce que yalla sa mun ko atte? Ya ma violé, moi. Ah Adji nga ne la violé waa génnal ma photo aw ma photo de vidéo amoo aw ma vidéo de loo am aw ma dara mais dafa violé Ousmane loo ci xalaat ah violé ma ko man kay benn wax laa violé ma ko moom maa ngi ne mais alors mais ça va gars yi ouais ça va ok doon juge la xaar ak violé ma ko to di kii am di waa di wokk di fokk ay baaraamam waaw Ousmane yow dañ fa maase woon nga fa si maase woon naa fa moom ah waaw sama frette sax laa yóbbaale maa doon yóbbu samay frette dafa maase wu ma ñëwee nii laa def sama yére et puis bon voilà mu maase ma dem sama yoon ñeneen ñaa ngi foon ah mais Adji yow nee na yaa ko violé non Adji ne maa ko violé mais man violé ma ko xanaa aw ma gémmiñ violé ma ko léegi loolu kan moo ko mën a atte est-ce que yàlla mën na atte loolu débat boo xam ne kii di wax séeréer kii di wax joolaa kii moom séeréer rek la dégg kii joolaa kan moo koy atte wolof mun na ko atte dama ne débat boo xam ne séeréer ak joolaa la ak wolof bi olof rek la xam séeréer bi séeréer rek la xam joolaa bi joolaa rek la xam joolaa bi di làkk joolaa di wax ak séeréer bi làkk séeréer wolof bi ne da koy atte fu mu am loolu mooy Adji Sarr Ousmane Sonko loolu kan mooy ciy tiit Ousmane Sonko am fullaam dem toog ak doyen des juges di nit di ancien spermatozoïde fii de cadavre ngay tiit looy tiit yaa ko violé moo ko dóor say feer yaa ko violé moo ko oh lolo patriote oh waa Ousmane doo ñu may tuuti ñu gaaw leen bokk gaaw leen damay ñibbi de sama nemmeeku tuur laa yor man damay ñibbi aca gaawal maa xam gaaw oh patriotisme oh Sénégal debout ne nii toog ceene mbootam Adji amu benn firnde Adji amu benn preuve de man daal xam naa ne daal sama gémmiñ laa yor di wax moo ma violé maa xam gaawal tuuti nee naa la violé moo ko kii di làkk séeréer man may làkk joolaa yow ngay làkk pël bëgg ñoo àtte Adji Sarr di làkk séeréer may làkk joolaa yow ngay làkk tukulóor bëgg ñoo àtte waaye bàyyi ma ñibbi waaye ok soulève la séance levée ñëpp ñibbi lu fi jar ay tiita ki débat man naa fi toog di débat loolu Adji Sarr di làkk séeréer Ousmane Sonko di làkk joolaa moom maa xam Diallo di làkk tukulóor daf leen mën a àtte débat boobu kan moo ko mën a lijjanti débat boobu ku koy lijjanti loolu dinaa fi nekk man mii man may làkki wolof bu ko waaye sa waay may leen ma jàmm waay talu may loolu lijjanti leen leneen bàyyi leen ñooñu loolu kenn yàlla sax mun leen àtte wax man maa xam ne dama ne yàlla sax mënu leen atte fii ci kaw suuf yàlla moom lu mu waroon def mi ngi koy def mi ngi leeral na lépp jeex na tàkk benn doomu aadama mënul atte ñooñu Adji Sarr di làkk séeréer Ousmane Sonko di làkk joolaa maa xam ne da leen di atte di làkk tukulóor gaa lijjanti leen leneen waay
lijjanti leen leneen bu leen ñu sonal affaire Adji Sarr du tus sa ndox la nañ def 45 mais lan la fa Ousmane Sonko di wax def mel xamu leen Ousmane Sonko yéen dafa mel ni xamu leen Ousmane Sonko da ngeen di toog nii rek toog Ousmane moo leen ëpp fit luy fit da koy naan toog billahi moo leen ëpp fit Ousmane musu leen gis ñu naan koy woo muy tiit ak day nalaw ba mu yandoor bu dugg otom dam toog jàkkaarloo maa xam wax waxi dofam mu tontu ko tukti maa xam ni mu dóor ñu baatar tak mu pare alors aji wax pare ngeen ok maa ngi ñibbi ok patriotisme loolu aji gaay nañ dam ñu génn waaw lu xew man de sa waay laaj na ma daal waaye bu ma laaj nee naa violé ma ko laaj nañ ko photo nee na amul vidéo nee na amul ne fan lañ ko def amul dara ciao allez 2024 focus ñëw sénégalais gis naa maa xam nee na ma lii léegi focus 2024 aca let's go point talul leneen yéen fi nekk leen ci seen débat inutile rek nekk leen fi gars yi di leen jàpp di leen gololoo di leen manipuler di leen teg fii di teggi fee di yóbbu fii def leen ay jeu de dame di leen pousse comme ay pion di leen pousse rey ñeent ñu rey Fulbert Sambou rey Didier Badji jàpp kenn ka daw gàddaay kenn gisu ko disparaître xaw ma keneen ko ñu jàpp est-ce que rey nañ ko reyuñu ko ñeent ñu indi leen benn biir faux biir fotis rey nañ ko rey nañ liir ba wuy sama ndey liir ba 9 mois 8 jours 4 mois 6 jours ça non 3 pardon non dafa biir Ami Ndiaye dafa biir 6 mois pardon 6 mois 1 mois non 3 mois 2 jours 3 mois 2 jours non biirul non kan ma ko mbéj kii lan la sëriñam la saaga lijjanti leen ko foofu après ñu continuer ñun ñu war a indi affaire kaay leen kaay kee moom daa mbéj kee ndax sëriñam na ko lijjanteeg sëriñam kaay leen kaay kii ko biiral ana góor bi xam nga dafa ñëw rek am doom te kenn biiralu ko noq lañ kaay loolu ngeen bëggee waaye Ousmane Sonko dañ koy introduire moo xam dina ko lijjanti kaay 45 milliards yaa ngi 45 milliards en armement expliquez-nous 45 milliards en armement voilà le vrai dossier 45 milliards en armement la mort mystérieuse de Fulbert Sambou et de Didier Badji bu la ñu détourné l'essentiel lii la 45 milliards en armement ana suñ 45 milliards anam non xanaa yëgu leen ne Ami Ndiaye dafa biir ñu kat na wut Ami Ndiaye non ko fi la ak ko biiral non ko fi la ak ñu sol Ami Ndiaye fi leen sokk yéen yëgu leen Ousmane Sonko suba la kaw suñ noqul fi la su ñoo naw ci ak kaay Macky kaay 45 milliards en armement ana xaalis bi suba ñu soulevé ana xaalis wax la Didier Badji ano noo leen rayee Didier Badji allez noo leen rayee Didier Badji expliquez-nous ana procureur tax génnugul ba léegi lu tax defu leen benn communiqué ni l'armée ni la gendarmerie aja na gaaw le dossier de Didier Badji des gendarmes de Fulbert Sambou alors 45 milliards en armement allez solution pour ça solution gars yi population bi yow nañ de illallah 45 milliards fàtte guñ ko de ay waaye la mort de Didier Badji moom mi ngi bëgg a dis ñun de la mort de Langam indil nañ leen Ami Ndiaye ñu noq ko ci xaj indil nañ leen ay Ousmane Sonko version Adji sax ñu noq ko ci xaj indil nañ gars yi ne nañ lijjanti seen 45 milliards yi na leer nañ en armement marché fictif lépp ngeen dóor ko loolu lañ bëgg ñu xam aca na leer kon boobaa njiit yi dañuy xam ne ñoom ils ont affaire à un peuple très éveillé dañuy commencé tiit mais yéen daal dañ leen di band baraj yóbbu leen fii cap comme ñu yore ay caga de da ngay jàpp laal jox kee cap tulli kële cap tullil kële cap tullil kële ñuy woowante téléphone allo monsieur le ministre population baa ngi nii de saf lañ def de ay caga lañ nday man de ñam naa leen démb aca foo la ñamee affaire kii laa leen jox Ami Ndiaye laa lay wax Ami Ndiaye daa biir ñoom ñëpp a ngi Ami Ndiaye jël ay caga lañ de jël yóbbu allo woo peuple ñëw kaay leen yéen ngeen Ami Ndiaye daa biir yéen ngeen Ami Ndiaye boobu ñu mbéj daa biir ministre boobu tam ñam cap dóor jox keneen benn mi yow yaa ma waxoon ne Ami Ndiaye rek laay wax bu mu ne Ami Ndiaye ñoom ñëpp dañuy bàyyi lépp ñëw ñam naa leen démb ñam yi neex waaw wuy ma
xaaral ma woo sama beneen copain ministre allo waaw monsieur ministre sa waay de daf na woon gars yi Fulbert lañ doon wax DJ Badji Mankabu mais dama leen wax ne Ami Ndiaye dañ ko mbéj te ku ko mbéj waru ko mbéj ñoom ñëpp a ngi cay di wax léegi nag jox naa ko beneen ministre moom sax moo yeewu suba si ne leen Ami Ndiaye daa biir ma ñam na leen ñoom tamit loolu xoolal loo xalaat rek ah bon lu may xalaat ba mu xool Ami Ndiaye parce que wax ngeen ne dañ ko biir xaaral ma ñëw wax leen ni c'est vrai kii docteur bi sax def na test gis na ne daa biir 6 mois 9 mois rek woo Sénégal ay kaay leen déglu leen jàmm la gaa ñu def leen ay caag Ami Ndiaye yëg ngeen ni docteur bi mujj na génn këyit bi que c'est vrai dafa biir 9 mois 45 jours moom tam mu ñam cap dóor cap mañ tàng jël mu bàyyi la rek seen taat di tàng gars yi du wër keneen mais c'est ça mais gars yi dañ leen jàpp di leen foowee di leen mais gars yi bañ leen quoi bañ leen concentrez-vous sur l'essentiel l'essentiel ça existe l'art de la diversion lañ leen di def ñu ngi leen di divertir di leen foowee di leen ay Ami Ndiaye ay Fat Diop ay Aminta non concentrez-vous y a 45 milliards yoo xam ne disparu y a Fulbert Sambou disparu un gendarme disparu y a DJ Badji disparu 45 milliards disparu y a aussi ki nga xam ne mooy le journaliste di nga xam ne moo leen fi nekkaloon soo ngoon gu dégg bëccëg mu ngi nekk en grève de faim grève de la faim nii waxuñu ci dara ñu noppi ak ñeneen y a Karim Xurum Xaq qui est en prison depuis bientôt 3 mois y a Cheikh Omar Diagne en prison arbitrairement arrêté arbitrairement emprisonné arbitrairement 3 mois y a ki nga xam ne moom mooy nu mu tudd Papito Kara y a Ousmane Diagne y a ñeneen ngeen toog fi naan ay kii dafa biir 8 mois 42 mois 55 jours non certificat médical bi lii la wax ay mais gars yi nit ñi def ñaaw na de nit ñi toroxalee nit ñi foye ni dafa ñaaw bàyyi leen xaar yàlla nag yàgg ngeen ci xaar yàlla de Sénégal même quartier yi dañoo tudd xaar yàlla te ña fay xaar yàlla ba léegi ña nga fa toog di xaar yàlla bàyyi leen yàlla mi ngeen di xaar di ngeen fa taw te di ngeen fa noor di ngeen fa nawet te doo leen ko gis bàyyi leen yàlla mi ngeen di xaar non yàlla dina atte non yàlla dina kii non yàlla bu mu la indee la nga war a atte yàlla bu mu la fa tegee jëlal say responsabilité Ablaye Wade li mu fere yëpp ngeen ne yàlla day atte léegi yàlla fan la atte Ablaye Wade 12 ans de règne rey tëj ci kaso yi toroxal ba muy bëgg a dee 12 ans Macky Sall jël te Ablaye Wade da ngeen wax yàlla dina atte léegi wax leen ma fan la yàlla atte ci diggante Ablaye Wade ak Macky Sall fan la yàlla atte da ngeen ne yàlla dina atte kañ lay atte xanaa day fekk ñu dee Ablaye Wade def na fi 12 ans de règne rey fi ay doomu aadama tëj fi ay doomu aadama torox fi doomu aadama 12 ans te yàlla attewu Macky Sall li jëlaat defaat 12 ans de continuité de rey de tëj et de toroxal te ba léegi yàlla attewu léegi kañ la yàlla di atte léegi kon yàlla dina yéex a atte de mbaa du fekk ñun ñëpp ñu faatu ñun tamit léegi expliquez-moi entre 2012 entre 2000 ba 2022 22 ans 22 ans expliquez-moi 22 ans fan la yàlla atte xaaral ma def ni pour mun a lire seen commentaire yi depuis 2020 2012 bi fi Abdoulaye Wade ñëwee 2012 ba 2022 2012 ba 2022 20 ans wax leen ma fan la yàlla atte fan la yàlla atte ak seen njiit loolu laa leen di laaj je vous pose cette question répondez-moi de voilà yàlla defalul kenn ku lu mu mën defal loo mën defal sa bopp man kay maa ngi di poser question 2000 depuis bu Abdoulaye Wade toogee fii ba léegi ngeen di xaar yàlla atte kañ la yàlla atte tey la gën a tàng de moor yi tey la gën a saf tey lañ gën a rey tey lañ gën a tiire tey lañ gën a toroxal tey lañ gën a tëj léegi kañ la yàlla di atte nag kañ la 2000 ba 2022 laa la wax de 2000 ba 2022 22 ans
22 ans ba léegi yàlla attewul yàgg na de 22 ans doomu aadama judd na ci ba am 22 ans di liir di jàng di wax di def lépp ba léegi yàlla attewul 22 ans yàlla bàyyi doomu aadama yi ñu dund Sénégal 22 ans de torox tànge 22 ans de corruption 22 ans de ray de crime 22 ans de disparition mystérieuse 22 ans d'emprisonnement 22 ans de toroxal doomu aadama 22 ans de sàcc 22 ans de rawale ba léegi yàlla attegul waaye kañ la yàlla di atte kañ yàlla bay sa tool yàlla bay sa tool jóg leen lijjanti leen lii te bàyyi yàlla yi dëkk yëpp doomu aadama yi ñoo koy révolutionné ñooy révolté wu ñooy taxaw dëkk yëpp xam nga wax naa leen benn affaire amul benn réew bu ay ñaan defar amul benn réew et toi et le ciel te dara amul benn réew bu ay ñaan defar yàlla dëkk bi rafet yàlla dëkk bi rafet yàlla dëkk bi aju yàlla am ay étage yàlla am ay immeuble yàlla am ay gratte-ciel yàlla am ay métro yàlla am ay TGV yàlla am ay train yàlla am ay RER yàlla am ay avion ban réew mooy sax ay avion amul benn réew bu ay ñaan defar amul benn yàlla moom man bu ma nekkee liir laa ko yàgg dégg yàlla di tufli gaay rek di leen tufli yàlla tabax ay réew mi yàlla dafa réew mi yàlla satal réew mi yàlla naatal réew tuf ne leen ba nin mat ba tufli yëpp waw nañ seen yaram yi te lépp dara amu ko ci yàlla defal ay métro yàlla def fi ay métro tufli leen ba ñu wow bañ tooy xat ba wow métro amul yàlla wàcc ay TGV yàlla tuf ni leen bañee niin tufli façon xeetu tufli bu ne tufli nañ leen ko ba léegi métro amul TGV amul train amu fa RER amu fa ay avions yi nag amu fa développement amu fa torox tànge fa am ñàkk fa am mais ban réew la ay ñaan defar wax leen ma nettali leen ma benn réew jox leen ma exemple benn réew bu ay ñaan defar boo xam ne gars dañ fa toog di ñaan rek Iran dañ fa toog di ñaan rek ay yenentu lañ fa tëddal ay sufiyanke lañ fa tëddal mais Iran lépp dañ ko xeex seen adduna yëpp dañ ko xeex Iran Irak Iran nangam Iran depuis des années Iran Irak Iran nangam Iran yàlla na yàlla ngeen am variole tuberculose paludisme kwashiorkor paludisme bi di rey tuberculose bi di rey hôpitaux yi di rey médecins yi di rey di lafañ loo waate piqûre ñu lafañ loola nga dee ci ay médicaments yu yàgg dee léegi wax leen ma ban dëkk lañ bu ay ñaan defar yàlla na yàlla maye gratte-ciel dëkk boobu am gratte-ciel ndax yàlla doo nit moo ne yàlla na yàlla may toog fu mu toog ne yàlla na yàlla may anamu l'an 2000 Dakar som Paris comme Paris tey la Dakar gën a torox gën a ñàkk mais amul partout xaar yàlla quartier xaar yàlla bi ngeen di xaar kañ lay ñëw kañ la fi ja romb kañ soulevons-nous nañ jóg gars yi nañ jóg nañu peuple bi jaral nañu askan wi jaral nañu réew mi jaral yàlla baax na moo koy faj xaar yàlla nga xaar ba sonn ñëwul nga ne yàlla baax na xaar yàlla yàlla dinañu lijjantil yàlla yàgg dinañu jàppale yàlla moom yàgg toog 22 ans yàlla ñëwul yàlla baax na moom mooy yaakaar bu tas yàlla baax na ki doon wax naan yàlla na yàlla ñu xaar yàlla rek yàlla toog 22 ans gisul la rek yàlla baax na nii la yàlla na yàlla après toog xaar yàlla dañuy toog di xaar yàlla naan yàlla na yàlla naan amin di góolu tufli di naan nii rek amin toog ba jommi nag yàlla baax na sa waay Macky Sall yàlla na yàlla jëlewu ko fi
yàlla baax na jëlewu ko fi xaar yàlla jëlewu ko fi doomu aadama yi nekk ci kaso bi billaahi boo leen génnewul yàlla du leen génne Karim Xrum Xax boo leen génnewul pression bi duñ génn Cheikh Omar Diagne boo leen dóoru pression duñ génn ñëpp ñu jàpp les otages politiques boo leen pressionné wul duñ génn Pape Alé Niang ak li mu leen fi defal yëpp information yi mu leen di jox yëpp boo leen garul seen bakkan ngir moom du génn moom sax mi ngi jóg di rayanteel boppam ndeysaan Pape Alé ñu tooñ ko tiiñal ko tuumaal ko taqal ko tëj ko tegale seen tànk toog moom mu mujj di grève de faim lekkatul naanatul te yéen a ngi lekk seen ceebu jën ba léegi te informé leen rek moo ko yóbbee lii informé Pape Alé day tey wutal leen informé di leen jox rek ay waay ay Sénégal buñ toogee nalaw ba yeewu te taaluñu pën ma xam ne ñii gorewuñu doomu aadama boo xam ne day yeewu suba bu guddi di leen indi ay information di leen ko jox ngeen di yeewu di comprendre kese moo ko yóbbu ci kaso bi maanaam yéen a ko yóbbu ci kaso bi di leen informer juste et vrai moo ko yóbbu ci kaso bi mais sa waay ku leen nekkal ci naaj bi nekkal ko ci kër gi ku rayante ngir yow di la joxe information suba ak guddi di yàqal kële jàpp ko tëj ko ci kaso bi te yow mënoo taal pën ngir moom Pape Alé Niang tëdd ci kaso bi ñeen mun leen taal benn pën pour moom mun leen sànni benn xeer pour moom mun leen marche benn yoon pour moom mun leen affronter policier pour moom te moom mu affronter moom mu dugg ci kaso pour yéen mais loolu du fa gor Pape Alé dugg ci kaso pour yéen te parewu leen pour taalal ko pën parewu leen pour sànni sa xeer pour moom incroyable parewu leen pour affronter benn policier pour moom te moom mu dem ba affronter ay policier affronter ay militaire ñu nokk ko ci kaso bi mu mujj toog di grève de faim lekkatul naanatul ngeen di lekk seen ceebu jën di naan seen ndox te moom lekkatul naanatul di waaj a dee ndax yéen la ilaha illallah non man ku ma ne sénégalais mun na loolu ma ne la c'est faux ku ma ne sénégalais mun na lii daal Pape Alé Niang ku ma ne sénégalais mun na ko billahi ma ne la non ku mun a waree noonu mu nekkul ci sama xeet waa ji di la indil information di la jox lu am doyen des juges bureau ba mu indil la lu ñuy sàcc mu indil la lu ñu rawale mu indil la di yàqal ñële ba ñële jël ko tëj ko ci kaso yi maanaam di la informer moo ko dugal ci lii te yow mënoo tax taal benn pneu pour moom mënoo jóg pour moom mënoo mobiliser ay millions de personnes pour moom lekkatul naanatul pour mun a rëcc ci loxo ñooñu mais yow yaa ngi lekk ba léegi yow yaa ngi naan man maa ngi ñëw dem man maa ngi ñëw dem man lii waaw ma ñëw dem jaajëf sama gars yi à bientôt incha allah xaaral ma ñaan comme ñëpp rek auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nangu leen ñaan tàllal leen loxo nangu leen ñaan auzu billahi falaq mi auzu billahi nas man kana waxat jaakum alaykum bil mu'minina raufur rahim la ilaha illa hu wa hiya hasbunallahu nangu leen yàlla Pape Alé génn ci kaso bi yàlla Cheikh Omar Diagne génn ci kaso bi yàlla na Abdou Karim Gueye génn ci kaso nangu leen ñaan yàlla Abdou Karim génn ci kaso bi toog leen rek bu leen xeex lekk leen ceeb ba suur naan leen ma mandi man maay ñaan comme ñaan mooy rëccal ñëpp yàlla na Abdou Karim génn ci kaso yàlla Cheikh Omar Diagne génn ci kaso yàlla Pape Alé Niang génn ci kaso yàlla Pape Thiokara génn ci kaso yàlla ñëpp ñu jàpp génn ci kaso ñi dee yàlla nañ ñëwaat ci àdduna ñi Macky Sall rey yàlla nañ ñëwaat ci àdduna